مقدمات الأمداد في المزايا المفتاح مقدمات الأمداد في المزايا المفتاح. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. liggéeyu jumaay Serigne Mourtada képp ku si def sa barkelu 76 240 40 99 mën nga ko jaarale itam si wéeru bañ gën koo mën a jariñoo sant boroom bi nga xam ni mooñu moom te sàkk lépp tey ñaan xéewal ak jàmm ci ngën ji mi ndeef seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xam ne roy nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba kere yowmal xiyaam. yéen mbokki woy gëm yi, place publique yi nga xam ne ñépp a ko bokk te buñ ne place publique dañ cay jiital yoon yi ak fépp foo xam ne nit ñi ñoo ko bokk di ko jariñoo nañ xam ne ñépp a ko moom. ku ne war na koo ittewoo waaye ku ne war na koo sonne, ku ne war na koo sàmm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de xéeroon na lool ci àq yoon ak sàmm ko, mu leeral ñu wàccuwaay bi nga xam ne am na ko, soññu ñu ci sàmm ko bu baax. mu leeral ñu ci ngëneel yu rëy rëy yi nga xam ni dina ko am ki nga xam day sàmm àq yoon. mu tënk ko ci xadis bii nga xam ni mooy leeral àq yoon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dajale saxaaba yi gis ni ñuy négliger àq yoon, mu ni leen maa ngi leen di moytandikuloo di jataay ci jataay yu mbett, toogaay yu mbett, toog ci yoon yi maa ngi leen koy moytandikuloo. mel ni saxaaba yi dañu ko loolu sang bi dana jafe de, bu doon jamono nag loolu sang bi moom mënta nekk daanaka de bu yeboo ñun la, ndax fa la ñuy toogee fa la ñuy waxtaanee. kër yi xat na masalan bu doon ci jamono yi da nga naan kër yi xat na jafe na, kon daanaka ci mbedd yi la ñuy mën a toogee di waxtaan. yoon di leen su ngeen bañee toog ci kër yi ba ni da ngeen di dem ca mbedd ya, kon maa ngi leen di dénk ngeen jox yoon àqam, ngeen jox mbedd àqam. ñu ne ko lan mooy àq mbedd yow sang bi? mu ni leen wàcce sab gis, sa gis bii bu ko ni jàkk ci doomu aadama yi. boo toogee ci mbedd wàcceel sab gis. waaye da nga gis groupe toog daanaka da ngay ñëw danañ la jam ab gis ba nga lay egsi ci ñoom nga romb leen ñu lay jam ab gis ba nga weesu leen te daanaka boo dee ko xaw a doy waar sax say tànk day jaxasoo. kon xabdul basari daa bokk ci sarti toog ci mbedd, du ko ñëw rek nga ne ko jàkk sab gis. kon loolu tam nga bàyyi ko xel. ak lan kaful ada, lépp loo xam ne lor la nga fegal ko nit ñi boo nekkee ci mbedd mi. lor woo xam ne nit bar na caa gaañu nga fegal ko waaye sa lor boppit nga fegal ko nit ñi soo toogee ci mbedd. waaye ku jaar ci moom nga ne moonte diw la de, wala ku la nuyu ba pare nga teg ca dara diw la de nangam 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 na nga ko moytu. waaye wa raddu salaami fay nuyoo, soo toogee ci mbedd na nga góoru ba ku ni asalaamualeykum bokk na ci àq ya na nga ko fay nuyoo. waaye itam wa amri bil maaruf wa nahyi anil munkar, bokk na ci àq yooyu itam ngay digle lu baax di tere lu bon. boo gisee ku nekk ca lu baax wala koo xam ne leekat lu baax la te nekku ca, wala lu ko war a gaañ nga digal ko loolu yëpp ci amru bil maaruf la bokk. boo gisee nit lu ko war a lor nga yekkawal ko loolu yëpp itam ci amru bil maaruf nahyi anil munkar ca la bokk. Buxaari moo solo xadis boobu. kon mbokk yi, ak yoon bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam feddali na ci ñu dindi lépp luy lore ci aw yoon. waaye nag ñun waxuma la ñuy dindi luy lore ci aw yoon, waaye ñu ci baree bari dañuy négliger ak yoon woowu, waaye itam dañuy jël sax luy lore di ko sànni ci yoon woowu. kon ndax ñu bari dañoo jàpp ni li ñëpp bokk kenn moomu ko. dangay gis sax koo xam ni da nga naa ko mbedd mun la mbedd mi mbeddu mbuur la, nangam li ngay def ci mbedd mun la mbedd mi moomoo ko mbeddu mbuur la. mais man maay buur, yow yaay buur, kee mooy buur, kee mooy buur, ñun ñëpp ñooy buur. kon bu fekkee mbedd mi mbeddu mbuur la, ñun ñëpp ñooy buur, ndax ñun ñëpp ñoo ko moom. kon ñun ñëpp ñoo ko bokk, kon ku nekk sa àq nga ca. kon bu ñu jàpp mukk ni loo xam ni dooni diw mii moo ko moom, kon jàppal ni ñëpp ko moom. kon saa boo ca defee aw tooñ jàppal ni tooñoo kenn, ñëpp nga tooñ. moo tax ndekete lu nit ñi moom ñëpp moom moo waroon a gën a yayoo sàmm lu kenn moom. ndax lu kenn moom boo ko tooñee moom dong nga tooñ, boo léegi moom dong ngay fay. waaye lu ñëpp moom boo ca tooñee ñëpp nga tooñ, ña ca bokk ñëpp nga tooñ. kon day mel ni boo léegi ñëpp ngay fay. kon defe naa ndekete li ñëpp moom moo waroon a gën a yayoo sàmm. moo tax kon mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ni iman day gëm yàlla juróom-ñaar fukk ak lu topp la, wala juróom-benn fukk ak lu topp. waaye ba ca gën day mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. nee na booboo ca gën. waaye ba ca gën a féete suuf day mooy nga fekk luy lore ci mbedd, luy lore ci aw yoon nga toppale ko fa. nee na boobu mooy bi ci gën a suufee. kon day bokk na ci ponki gëm yàlla yi, bokk na ci gëm yàlla. mu ne nag kersa benn la jikko la ci jikko yi gëm yàlla yooyu.
kon mbokk yi nañu xam ne bu fekkee dindi luy lore ci aw yoon xaaj la ci gëm yàlla, ci beneen wàllu tamit day waral yàlla jéggal la waaye day waral yàlla bëgg la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni benn waaye ngi nii di dox ci aw yoon mu fekk benn bànqaas boo xam ne aw dégg nga ca, ni bànqaas bi mel day gàññi ni mu sëggal bànqaas, maanaam tey comme fekk garab goo xam ne car bi génn na mën naa gàññi nga damm ko lem ko ba dootul gaañ kenn, mu ni yàlla sant na ko ca loolu mu def, jéggal ko bàkkaaram yépp, te benn garab rek la fekkoon benn car bu ca lang mu damm ko toppale ko ba du gaañ nit ñi, yàlla jéggal ko te yàlla yërëm sant ko ca loola ba pare jéggal ko. Buxaari ak Abu Hurayra ñoo solo xadis bi. yonent bi saa sam ne waat gis naa benn waay boo xam ne daal ma ngay baddaañu ci biir àjjana, xéewal yu bari wër ko, mel ni dañ ne ko waaw lu mu def ba am xéewal yooyu, mu ni kii day dafa fekkoon benn garab goo xam ne dafa nekk ci yoon wi di gaañ nit ñi, mu jële ko fa fekk benn garab buy gaañ nit ñi ci yoon wi mu jële ko fa, ca la amee xéewalam yure yooyu ci biir àjjana. kon yow mi fekk aw doj, xale yi football ba pare sànni faw xeer wala kambu wala ab dëkk wala nangam, bul réyal mukk sa jëmmi bopp ji, jël ko toppale ko foo xam ni du gaañ kenn, ndax yonent bokk na ci tuyaabay sarax fekk luy lore ci mbedd nga toppale ko, loolu daa bokk ci tuyaabay sarax. kon amul tey ku ñu gën a soxlawoo settantal ahadis yi nga xamante ni day lim dindi luy lore ci aw yoon mu nekk benn xaaj ci gëm yàlla, waaye te mu doon sabab mucc ëllëg bu yomal xiyaame. waaye ñun ñu baree bari duñu dind aw lor de ci aw yoon, waaye dañuy jël luy lore di ko sànni ci aw yoon. ñooñu ñun noonu la ñuy def, jël luy lore teg ko ci aw yoon. da ngay gis koo xamante ni mbalitam ci mbedd ci yoon wi la koy sànni mu tasaaroo ci mbedd bi ba day yenn saa mu law ba buntu këru jàmbur. te dëkkandoo ni mu méttee mbokk yi dañ koy bàyyi xel. dëkkandoo da ngay dëkk ak moom du ñamee kaas, yàlla bu mu la tanee tuuti, bu la tanee tuuti du ñamee kaas, lu mu wax ñu ne day tiitaru. barki démb la woon fii ñu nag moom la woon barki démb, amul woon dara nangam na, maanaam loo def ñu xas la. loo def booy demandé loo xam sax sa àq la ñu xas la, sooy tere loo xam ne baaxul ci kenn ñu xas la. te dañuy tooñ di lor seen njaboot yi, di tooñ di lor. mbokk yi loolu nañ koy bàyyi xel. bàyyi sa njaboot ci mbedd mi ñu tegee xeer di football di dóor bal ci kaw nit, te bu ko jàppee bal bi wala mu téye ko nga ni nii la soxoree, daa soxor. amul ay xale yuy foog moo tax muy gàllankoor xale yi. amul doom de, yàlla bu mu doon sax koo xam ne jabootul, xamul njaboot ndax amul njaboot, nangamul bu amee tuut mu ni day tiitaru day nangam, maanaam te loolu àq la mbokk yi. te xale yi xamuñu waxtu nelaw, xamuñu waxtu dallu, xamuñu wenn waxtu, ñoom liñ bëgg rek lañ xam. kon ñun njaboot gi xam li war a am, ñun ñoo leen di femm ba li war a am di am, te bañ leen di bàyyi ci li leen neex. kon mbokk yi dañuy góorgóorlu ci yooyu yëpp ay lor la. nga am sa jur bàyyi ko ci mbedd mi, da ngay gis ko am ay xaram daanaka ci mbedd mi la ñuy fore, bàyyi ko ci mbedd mi muy dugg ci kër jàmbur di yàqal jàmbur yi, te kenn du wax. mbokk yi kenn du wax mbokk yi. loolu yëpp war nañ koy bàyyi xel. wala nga def sa gétt ci digg mbedd mi mu sës ci këri jàmbur, mu gétt ga xeeñ, xet ga di génn di gilli di dugg ci këri jàmbur yi, te kenn du wax. wala nga gis koo xam ay ginaar lay élevé ñëw def ko ci kaw terrasse, sa kaw terrasse nga ko def de, waaye mi ngi jël lu kër nit, fenêtre boo ubbi ci kër nit muy gilli rek te du wax ndeysaan. bu waxee ñu ne ko daa soof wala daa bëri lu muy kaas. sama kër laa ko def, defuma ko këram, waaye xet gi téye ko sa kër nga ko def, téyel xet gi sa kër. comme sa kër nga ko def kay fexeel ba xet gi yem sa kër, waaye mënoo koo téye sa kër. kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. bàyyi sa garab mu ni lëcc, genn wàllu garab gépp di buubu ci kër jàmbur, bés bu ne mu taqal ba mu ne rip, te bu meññee daanaka dara du ko ci gis bu dee garab guy meññ. yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel. ay àq la yoo xam dañ koo yarante, te boo liggéey dañ koy lijjanti doo ko jaar. kon nañuy góorgóorlu ci loolu bu baax. dàq jaamu yàlla nag baax na lool, moytu tooñ it baax na lool mbokk yi. ndax kat jaamu yàlla ba pare ba bari la lool, boo demee ñu fayee ko gaa yi nga toog it amul njariñ de. kon nañuy góorgóorlu ni ñuy jaamoo yàlla, ñu sécuriser suñuy jaamu yàlla non. kon mbokk yi bokk na ci, am na ñoo xam dañuy fatt yoon wi. bu ñu tabaxee seen kër jël gravats yi bàyyi ci yoon wi, gravat bi daal bu leen déranger wul seen buntu kër duñ ko toppale, fa lañ koy bàyyi. xeer ya nga fa jaloo nag, oto du jàll, ñaari oto mënatuñ faa rombante, te mbedd mu yaatu la woon parce que yaa fa jàll say xeer. kenn mënut a jàll, kenn mënut a dem, kenn mënut a dëkk. ak yooyu nañ koy moytu. boo ko tabaxee ba pare kay tonnil yëpp yóbbu sànni, mais buntu kër gi mbedd mi kenn du wax. ku wax nga di sama buntu kër laa ko def, waaye sa buntu kër mais dem na ba ci digg mbedd mi, kenn mënut a jàll. kon mbokk yi loolu nañ koy bàyyi. yenn saa yi yow mi nga xam ni yaa ngi organiser ak fête, da ngay gis koo xam léegi Sénégal bu njëkk ba sax moom daaw ñu fatt tali, wala ku koy fatt da ngay dem ci yoon ba mu may la autorisation.
léegi da ngay gis ko am xew-xewam ci digg tali bu ñu gadroné nga ñëw ci digg tali bi di tànt mais foo ko teg loo mën a xewle rek waroo koo def loo mën a xewle rek waroo koo def fekk ab digg tali boo xam ne dañ koo def tali pour ay oto di ci jaar yow nga ñëw saw xew-xew bopp dong tax nga jël digg tali bi ni ko fatt tànt ko kenn du jàll mais foo ko teg te mënoon na am feneen foo ko tànt nag parce que bul jàpp ni xew-xew bi fekk defuma ko sama buntu kër rek du sama xew-xew du yàlla tax nga koy def yàlla ngi fépp demal fekk place publique nga def ko fa da ngay defuk gàmm wala da ngay def ab organisation wala dara mais demal ci place publique nga def ko fa mais dem fekk yoon wu ñëpp di jaar nga fatt ko nit ñi di teggi ku nekk bu teggee litre gasoil ya mu takk donte ay walaat la wala genn wàll walaat da nga ko fay parce que yaa tax mu ñëw ba fii wëlbatiku yaa tax mu wiiri te tegoo ko fenn kon mbokk yi nañuy góor ci àq yooyu bokk na ci koo xamante ni nii dafa teg ab atelier ci mbedd wala mu teg ko ci yoon nit ñi di fa jaar bokk na ci koo xamante ni tamit dafa amul cantine am sa cantine bi nga moom mais territoire bi kay bokkul ci cantine bi waaye bu dee kuy jaayi feer ca territoire ba lay jàll feer ya yenn saa yi ndeysaan ku bët yi naqari ñëw ba kàjj ca feer tànk ba foofu danaan man téqatalu naa feer rek man de moo yàq sama tànk bi waaye du la wax dara da yow borom bi fekk yóbbaale nga tànkub jàmbur bu ñu foofu bu yow man xiyaamee tànkub jàmbur bu ñu foofu di nga ko defar di nga ko faj boo liggéey yow man xiyaam foofu nag micro koro yooyu faje amu fa kon la ngay faje mooy dañuy tibb ci sa tuyaaba fay ko kon mbokk yi nañuy yem ci place yi te bàyyi bedd yi fan yii dañuy gis ne maire yi ñu ngi góorgóorlu wala état moo koy def ministre de l'intérieur wala ku mën a doon di dem ci marché yi fatter ci yoon yi maanaam nit ñi jàll da ngay ko am daan damay daan sama doole mais da ngay daan sa doole ba jël àq jàmbur kee daal lu yëpp bitigam di fay yow nga jël seeni taabal yéen ñëpp di jaay lu mel ni la muy jaay rangale ko ci buntu bitig ba ba mu feet del kii jàll du jàll kii ñëw du ñëw kay jaay sax yor kantinam di fay li muy fay lépp kenn mënu dugg ci bitigam te du wax waxee ñun daa soxal diw moom kenn du taxaw pour kantinam parce que dafa soxal ki baax nag moom nañ ñëw jaar ci kawam jàll kon mbokk yi loolu yëpp du yoon te da nga gis naa ku naan damay daan sama doole mais booy daan sa doole bul tooñ bul fekk lu ñëpp bokk nga occupé ko ni damay daan sama doole mbedd mi ñëpp di jaar oto yi di ca jaar nit ñi di ci jaar ñëpp di ci jaar nga occupé ko te ni damay daan sama doole te kenn du wax te ku ko fa jëlee nga ne dafa soxor buñ la yóbbee fee nga ne dafa sori buñ la ne kaay dem fee nga ne dafa sori fee baaxul ci man fii ma arrangé te fii di yoon wu ñëpp di jaar bokki ñun ñëpp nañuy góorgóorlu tadhiya mooy sacrifier sa bopp ngir réew mi buñ la boo xamee ni lii boo ko defee réew mi jëm ci kanam donte dalay lor def ko parce que nag yàllaay wërsëgale de kenn joxul kenn dara boo demoon ba ca digg yoon ba ni fa déj gisam njaay te waroo jaral juróom fukk doo jaral juróom fukk soo demoon ba feneen nit fañ la ko tegloo nga teg ko fa la nga war a jaay di nga ko jaay kon mbokk yi nañuy góorgóor ba yoon yi suñ ko fatar ceetee ba defar ko ñëpp di fa jàll oto yi di fa jaar ñu bàyyi ko noonu ñëpp di fa jàll ku bëgg a jàll ku bëgg a dem yow fañ la teg te muy war a jaayukaay nga dem di fa tegu fa di fa jaay foofu fu ñu wër ta jaay nga bañ faa jaay loolu tam lu am solo la mbokk yi ñu xam ne loolu ndax kenn gën nañoo dafa mel ne bu yonent bi ne dindi luy lore ci yoon toppale luy gàllankoor nit ñi ci yoon ndax loolu day yokku ngëm yàlla ndax ñun dañoo bëgg suñu ngëm yàlla wàññeeku ba du yokku ba duñu respecté loolu mbokk yi ndax ñun dañoo soxlawul tuyaaba ji ci nekk ci bañ a lor nit ñi ci yoon yi bi ci nekk ci romb dindi luy lor ci aw yoon ndax dañ ko soxlawul ba di ko bàyyi luy lore ci yoon mbokk yi kon mbokk yi nañ góorgóorlu lépp loo xam ne jullit da koy def te man cee yóbbu ak keneen nañuy moytu di ko def parce que loolu boo liggéey yomal xiyaam loolu yëpp dañ koy layoo bëri na luy yàggal nit yomal xiyaam du digganteem ak boroomam de mais digganteem ak moroomam la nañuy góorgóorlu baax te àq yi nga xam ne ñëpp dañ koo bokk moo gën a jara wormaal ndax ñëpp nga tooñ boo tooñee ñëpp nga tooñ kon ñu xam ni tooñ ñëpp nag fay ñëpp fay kenn gën na ko yomb bañ a fay kenn nit moo gën a baax kon nañu góorgóor ba moytoo tooñ àq yi suñu kër yi tamit ñu bañ fay def yoo xam ni day wal di lor suñuy dëkkandoo moo xam ndox la moo xam foos la moo xam lu mën a doon la nga def ko sa kër yenn saa ngis ko am day def benn benn pisaar ci buntu këram pisaar ba fees au lieu mu defar ko noonu la koy bàyyi bu sangoo wala lu mu mën a def pisaar ba wala dem ci kër jàmbur boo kooko du mën a wax xet gi di leen rey duñu mën a wax loolu yëpp ay àq la mbokk yi dañuy góorgóorlu àq yooyu ñu koy moytu di ko moytu ndax dëkkandoo kat yonent bi nee na Jibril dañul di ma dénk dëkkandoo ba ma foog ni dëkkandoo bi moo faatoo moo may doon booba lor yi ci nekk rek ak àq yi ci nekk moo tax rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab tawil lana umrana sahhih lana badanan wa hab lana ar-rushda wat tawfiqa ya allah وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي تعسير يا الله
wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru ya allah ibadallah xumu ila salati yarhamkumullah. muqaddimatul amdaad fil mazaaya al miftaah muqaddimatul amdaad fil mazaaya al miftaah